بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه mbokki ci yàlla assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu ñi ci jotaay bu tedd bi yëpp di ci jiital suñu soppe suñu àndandoo ci yàlla sëriñ bi Cerno Ahmad Njaay allahu baqaahu fi sihhatin wa aafiya. sëriñ bi ñu ngi lay ziyaara, ñu ngi lay bégee, ñu ngi lay ndokkeel ci bés bii di ismu bi muy ngénte li ngénte kan ngénte Taïba Niassène, ngénte 15 rajab, ngénte ganek àddina saaxibul xilaafati mutlaqati ani daay Mawlana Cheikh al-Islam radwanullahi alayhi. nga sunnaal ko, bokk ci njëkk sunnaal ci réew mi ci li ma xam. xaw ma ku la ci jiitu, léegi nag ismu yu bëri nañ. loolu sant yàlla la. man sanna sunnatan xasanatan fi lislaami fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyamati. ku def sunna su baax képp ku ko roy sa gannaaw rek danga ci am yoon. kon yow ismu yi juddu sa gannaaw ismu bi yëpp da nga ci am yoon incha allah. ñu ngi lay ndokkeel ci loolu bu baax, di la ndokkeel it ci taxawaayu rafet yi nga dëkk di ko taxawee diine ji, di ko taxawee tariqa bi, di ko taxawee faydu bi. ñu ngi lay topp ci biir réew mi ak ci biti réew mi, te say jéego yëpp ci lu yokk faydu bi rek la. lu xamal nit ñi Mawlana Cheikh Ibrahim ak lu leen gën a takke ak moom, ñu gën koo bëgg, gën koo xam, gën koo roy. te loolu mooy da am njëriñ tey ak ëllëg, ndax moom ku ko bëgg rek bëgg yàlla, te ku bëgg yàlla texe nga àddina ak alaxira. tahbibu qutbil asri zi siyaada ila al wara min akbari al ibada. loolu la kii waxoon Boubacar Atiq, tàngoom bu rëy boobu ci Nigeria. sëriñ bi ñu ngi lay ndokkeel bu baax, kon di ndokkeel sa gan yu tedd yi ci jotaay bi yëpp ak jamaa bi ànd ak yow, muy muqaddam yi, mbokki taalibe yi, soppe yi, wëllëre yi, xarit yi, góor ak jigéen. ñu ngi leen di ndokkeel ci shahr rajab al asab, rajab al asab nga xam ne weer la boo xam ne yàlla daf cee sotti ba nga ne lii jéggi na dayoo. doy na rek ñu ne rajab fii xumila an nuur sallallahu alayhi wa sallam, ci lay ànd ak waajuram Sayda Amina. doy na nga ne ci lañ ko rañaanee, waaye doy na rek nga ne ci la yàlla amal Mawlana Cheikh radiallahu anhu, ci la yàlla amal xalifa yàlla, ci la feeñal xalifa yàlla laa bëgg a wax. loolu lu rëy la. waaw zuhuru xalifatillahi fi l ardi, événement bu gën a rëy loolu. kon rajab weer bu rëy la. jërëjëf Cerno bi nga ñu ci dajalee, ndax occasion bi nga ñu may mën naa am boo ñu ko may doon xëy na tey ñu ngi ci leneen, waaye nga may ñi ci sa xereñte ak sa xàmmee ak say bëggal nit ñi njëriñ, nga taxawal bés bii nii ba di yàlla dimbale ñu ñëw di ko ànd ak yow, di taataan nafaxaatu saaxibi hadihi dikra muy Mawlana Cheikh ridwanullahi alayhi. yàlla nafaxaatam yi sotteeku ci kaw ñëpp, ñi teew ak ñi bëggoon a teew am ngànt yëpp. maa ngi lay nuyu jotaay bi, di ko rafetlu, di nuyu ñi nga xam ne ñooy parrain yi ak marraine yi, rawatina njabooti suñu nijaay Cheikh Mouhamadul Bachir, kàngam bu rëy boobu ci xam-xam, pédagogue bu rëy boobu nga xam ne pédagogue hors pair la woon, borom jàngale mu jege te rafet, nekkoon sa soppe, nekk sa wéttal ci liggéey bi nga ngeen bëggoon la lool waaye nga bëgg ko lool.
ñu ngi ñaan yàlla mu yeesal yërmande ci moom nangu liggéeyam desal fi mbóotam ak taxawaayam ak barkeem. Tey nag duñ guddal dañoo bëggoon rek ñëw ci li nga xam ne mooy thème bi nag mu ngi nekk al indibaat al shar'i li tarbiya ruuxiya inda Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. loolu mooy lan? loolu mooy yaru Mawlana Cheikh Ibrahim tarbiyu ni ko gars yi waxee ci école yi Baay nim nekkee loo xam ne dafa am cëslaay ci sharia al Quran ak sunna ak ci sharia al muhammadiya lépp dafa dëppoog sharia. loolu ci lañ bëgg a wax dara. thème bi nag lu ko indi ndax man maa ko xalaat rek waaye mbokk yi du ñoo ma ko proposé ndax oustaz Pape Diouf maa ngi koy nuyu di nuyu asatise yi yëpp ak shuara yeeg udaba yi moo xam ñi wax ci français ak wala ñu wax ci olof wala arabe maa ngi rafetlu discours yëpp di wax ne loolu mooy sunna Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu encouragé ndaw ñi ci xam-xam te loolu moom la Cerno di dundal yàlla na ko yàgg dundal. Pape bi mu ñëwee ànd ak délégation bu tedd bi bàyyeekoo ci yow sëriñ bi ci kër ga di ma yégal fàttali bés bi liñ bokk ñu bés bi dama ko laaj ne ko ban thème mu tontu ma ni ma daan tontee at mu jot ne ma sëriñ bi def ñee wax nañi moom jiital na la te duñ la jiitu loo tànn rek rafetlu nañ ko waaye nag buñ sañoon rek muy Baay ma ne ko moom kay mënta génn Baay ndax xam naa ne yéen seen soxla Baay rek la may xalaat nag ba daanu ci thème bi li tax ma daanu ci mooy li ma ci puus mooy jamaa bii su ma fi faral di ñëw di fi waxtaan am na yu bëri duma ko fi bëgg di wax ndax dañuy wax ne olof yi dañuy wax ne bu ndawal yépp meloon ni res paaka du ci am yoon. fii boo fi ñëwee da ngay doo gis lu may école Baay te laa la wax école Mawlana Cheikhul Xayri ñoo ngi ñaan yàlla mu yàggal ko fi saxalal ko wér gën ñee jëriñ ci tëbbam ñu ngi koy ziyaara gannaaw buñ ko nuyoo ziyaara te taalluqun wa istimdaad di ko teg ci loxo xalifaam bii Cerno Ahmad te xam nañ ne buñ ko tegee ci loxoom teg nañ ko ci loxo Mawlana Cheikhul Xayri kon ma ne école la boo xam ne école madrasatu muhafaza la maanaam ay conservateur lañ Mawlana Cheikhul Xayri ay conservateur la lépp ni ko Baay doon defee la koy defee waaw lépp rek dafay seet daf ci xeeñtu sunna Mawlana Cheikh Ibrahim te ki koy wax nii def na ci ron Cheikh ay at yu bëri laa ci ronam ay at yu bëri déggee naa ci moom jàppee ci moom jëriñu ci moom ànd ak moom xam naa ci moom dara walu yàlla bu mat sëkk ni Cheikh kenn du ko xam ba jàng ko am naa lu ma xam ci moom kon loolu ñu ngi leen ci ndokkeel ñu ne ma loo tànn rek li tax nag ma tànn thème bi mooy jamono dafa yëngu wax ji dafa bëri ci njàngale Baay ak yaram ak tarbiyaam bëri ci faydu bi te ñi ci biti ñoo tax ñuy wax te di ñuy suivre à travers les médias à travers réseaux sociaux yi ñu bëgg a wax ak ndaw yi ñi nga xam ne ak ñi nga ndaw ñi nga xam ne des nañoo dëgër ci njàngale pays bi ak ñi xamut ñi miinut pays bi xamuñ des koo xam nga xam ne lu yëngu mën na leen a këf te xale yi dañuy déglu ci internet bi di déglu ci digital bi léegi lu ne loo sotti rek ñëpp recevoir ndoo ko moo tax day baax ñuy ñëw ci yii di ko fàttali loolu moo ma yóbbee te may jël thème bi muy thème bi ma wax léegi tarbiya nag jarul ñu fi yàgg ci di ko xamle tarbiya liñ ci wax rek mooy tarbiya islamiya la tarbiya Baay mooy tarbiya islamiya al muhammadiya al tijaniya tarbiya bi Baay radiallahu anhu di def
bàyyi ndiwut lu bees dafa am xanaa may ci lim fi fekkoon dafa yokk dafa am lu ko yàlla defal jagle gu ko yàlla may ci lim ci tasaare bi muy tasaare diine ak di ko déggal nit ñi loolu moom mooy li nga xam ne mooy li ko yàlla jagleel waaye léppam dafa dëppoo ak alxuraan ak sunna yaram njàngaleem waxam xaalam ay jëfam lépp dafa dëppoo ak alxuraan dëppoo tarbiyatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam na ne mooy murabbil akbar saxaaba yi ñoom ñépp ay kuy leen ci maarifa ak ci yàlla te dara mayu leen ko lu may soxbatu rasul sallallahu alayhi wa sallam te jaaralewu leen ci yoon woo xam ne nii dafay nekk yoonu tarbiya badaniya comme li nga xam ne loolu noonu la sosoo gannaaw ñetti siècle yi nga xam ne ñooy siècle yu tedd yi nga xam ne mooy siècle am ba mu nekk moom sallallahu alayhi wa sallam ba ca topp nga xam ne gannaaw siècle yooyu tarbiya am na tarbiya bu fi jaar waaye nga koy jàngale ci Kaashiful Ilbaas booba tarbiya la boo xam ne tarbiya bu métti la ndax da ngay jël nit ki di ko tàggat ci ay xalwa tàggale ko ki bokkam tàggale ko liggéeyam mu ne ci àll bi di tumuranke di toskare jar teg yaramam lu métti lu ne du lekk lu neex du sol lu may lu ñagas di yendi ci ay àll ndend foy ay at yu bëri mu ne ci loolu am na ñu ci daan loolu sax moo daan Cheikh Ibrahim jàngale na ci Kaashiful Ilbaas ne njaxas mu bëri am na ci tarbiyu ak njuumte yu bëri te li ko indi mooy ñoo xam ne dañoo gisul ne nit ñi gannaaw yonent bi ak saxaaba yi ak taabi'uuna yi ñu ngi commencé bakkan yi di leen not ñuy déraper di boole ci diine ji lu ci bokkul mënatuñoo dem ci seen borom ñuy jéem a wut ay méthode yu ñu saafaraa loolu góorgóorlu la woon rek waaye loolu dëppoowut ak li nga xam ne mooy tarbiyal muhammadiyya dëgg-dëgg bi Cheikh na Tijaani ñëwee moom tarbiyal muhammadiyya boobu nga xam ne mooy seyru bil qalbi ñu njëkk ñi moom seyrun bil badan la dañuy dox ak seen jëmmu waaye Cheikh moom dafa tànn yoonu maamam muy tarbiya bi nga xam ne seyru bil qalbi la moo tax baay bi wax radiyallahu anhu na wa seyruha bil qalbi def na déet wa seyru fi manhajina Tijaani madaaruhu bil qalbi lal abdaani dox ci yoonu Cheikh na Tijaani yi mu ne cëslaay lii mooy xol bi da ngay dox ak sa xol loolu nag it yàlla yi dañuy wax ne man saara ila allahi tabaraka wa taala bi badanihi wasala ila almaalim wa man saara ila allahi tabaraka wa taala bi qalbihi atathu almaalim du benn kii dox ak doxee jëmmam jëm ci yàlla kooku dina sonn lool ndax dafa bëgg a dox ba àgg ci pays bi ndaw lu jafe waaye ki nga xam ne moom xolam lay doxee moom pays bi moo koy fekk si du moom mooy fekki pays bi koy fekk si loolu mooy différence loolu nag mat naa xàmmee lool ndax léegi ñu bëri da nga leen di gis ñuy yëngu-yëngu boo xam ne dafa mel ni dañoo bëgg a foog ne yëf yi jëmmu la ak yëngatu bu bëri ak dégg nga ko kàttani jëmm wala yooyu moo leen yóbbu ci yàlla te loolu ñàkk dégg madrasa bi nga bokk la ndax seyru fi tariqati tijaniyya wa fil fayda tijaniyya bil qalbi la bil badan Baay radiyallahu anhu def naa la seyrul qalbi bil mustafa al hibbi ila hadrati rabbi kon dox bi ci xol la dox tarbiya boobu ñu xàmmee ne tarbiya muhammadiyya la te dara génn ci njàngale Cheikh na Tijaani ak li Cheikh na Tijaani tëral te moom it li mu tëral yëpp dara génn ci njàngale maamam ndax maamam sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu mu jàngee sunna maamam gën koo xam ñëpp moom Cheikh na Tijaani ridwanullahi alayhi jàng xam-xam raw ci àddina yëpp raw ci àddina yëpp dafa dem tamit di dajeeg maamam naan ko jaaral fii bu jaar fii defal lii bu def lii kenn musta gis kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee ci sa wet ni mu nekkee woon ci weti Cheikh na Tijaani radiyallahu anhu di ko wax defal bul def kooku def daraam gënu sunna moom Cheikh na Tijaani mu tëral tarbiya bi dara li tax mu tëral ni nga ko tëralee mooy ni nga ko fekkee ci Bughya fekk ko ci Kaashif Baay toxalee ko ci Bughya mooy def ne ma daaru fi tarbiyati tijaniyya iqamatul awraad allazima wa tawaabi'uha
te bu ñu waxee tawaabi awaad lazima mooy wadifa ak xadratul jumaa nee na loolu mooy sukkandikuwaay bi dëgg-dëgg ci tarbiya tijaaniya ak shuruuti wattu shuruuti ba ca jiitu mooy salawaatul xams fil jamaa ànd ak laab julli ca waxtu juróom ca mbooloo ma ànd ak laab ak ya ca aju bi la ci des mooy lan bëril looy jàng salaatul fatih salaatu ala nabi rawatina salaatul fatih li maawu la imaarul waxti bi salaatul fatih li maawu te booy xool loolu ci la ñuy bàyyi tarbiya tudd yàlla respecté wirdu lazim ba àgg ci pays bi amul leneen loolu rek moo fi nekk kon tarbiya cheikh na Tijani moom la bàyyi radiyallahu anhu yore tarbiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la bàyyi radiyallahu anhu yore foofu duñ fa yàgg léegi beneen bi ci topp mooy tarbiya bi bàyyi nag am na particularité maanaam am na jagle ñu ngi tatagal cheikh Nafisa bintu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass moo dugg si noonu ci jotaay bi yokk ko taar ak leer ak barke ñu koy tatagal ci turu Thierno Ahmed Ndiaye di ko wax marhaban biki ahlan wa sahlan halalti ahlan wa nazarti sahlan marhaban bi Cheikh Nafisa kon ñu may ko rek mu àgg jël place am ñu continuer waxtaan wi Thierno bi noonu di ko tatagal waaw waaw ñu ngi woon ci xususiya bi yàlla def ci tarbiya baay yaru baay fa am particularité yu yàlla def ci tarbiya Mawlana Cheikh Ibrahim bokk na ci mooy yomb gi mu yomb mooy yomb gi mu yombal gi mu yombal yoon wi jëm ci yàlla waxal ko boppam ne tawaytu wa sahaltu tariqa ila alxaqi li kulli muridil wasli lil xaqi bil xaqi maa leen yoon wi jëm ci yàlla yombal ko mu ñeel bépp taalibe boo xam ne dafa nammu àgg ci yàlla bàyyi radiyallahu anhu mooy wax feneen ne kafaytu sihaabi fi tariqi anaa fa kulluhum fi ljadbi naala munaa walam yakun lil aqtaabi qabliya midla ma lil abdi min faydin yaruqu sanaa maa fegal sama mbooloo mi sama àndandoo yi ci yàlla coono bi fi newoon ci tarbiyu ak dox jëm ci yàlla kon kooku kenn amut fayam kooku rek a jara fàttaliku moo jara bés gën a àddina moo jara dëgg-dëgg bégee moo jara sante yàlla ndax lim ñi defal ñun xam nañ ko yàlla nañ ko gën a xam loolu yombal gi am na wax dëgg yàlla ni àgg ci yàlla fetku ni mu yombee ci loxoom musta yombee noonu njëkk muy fekk ci jamono loolu ñëpp ku añaanut wala yàlla may la nga nekk koo xam ne nii borom xol bu sell nga borom gis-gis nga danga ko nangu ku ko nanguwut mooyam loolu mooy li yàlla def bu ci topp mooy shumuliyatu tarbiyatihi yar bi muy yar moom Baay radiyallahu anhu daf ko yaatal dafa ñëw yaatal géew bi ba nga xam ne nii bu njëkk élite bi rek ñoo daan àgg ci yàlla xaasatul xaasati yi awliyaaw yi nga xam ne sëriñ bu nekk sëriñ yi ci nekkoon mu rabbuun taalibe yi gën a mag
ci taalibe yi ànd ak yow ay at yu bëri naafila jaamu yàlla def salaatu nabi lu jeex ba am wilaaya ñooñu ñoo daan am fetu Baay radiyallahu anhu ñëw ne def ne radiyallahu anhu def ne fa faada minni sirruhu fala ahad yaqsiduni ma arafa allah as-samad sawaa'un al-kibaaru was-sigaaru qad qaruba al-habibu wal-mazaaru sawaa'un as-sa'luku was-sultaanu sawaa'un ar-rijaalu wan-niswaan ne ñëpp ñooy naan ñëppay àgg xanaa ko àndul ak man te dëggu waaye ko ànd ak man te dëggu rek góor ngay jigéen ngay mag ngay ndaw ngay buur ngay baarolo da nga àgg ci pays bi loolu yaatal googu kenn mosu koo gis njëkk moom mu feeñ ci jamono Mawlana Cheikh radiyallahu anhu njëkk tarbiya bu feeñ bi ci topp mooy bokk na ci particularité yi jigéen ñi bu njëkk daawuñ leen boole ci tarbiya bi dañ daan tarbiya góor ñi rek jigéen ñi daanaka bokk boolewuñ leen waaw ñu ngi tatagal toon na Ismaïla bismillah ma ne jigéen ñi ñoom li leen Baay radiyallahu anhu defal Baay defal na ñëpp de waaye jigéen ñi moom fi leen Baay jëlee ak fi leen indi wute la fi leen indee gën de ndax njëkk muy feeñ ci jamono tarbiya yarekat yu bari seen tarbiya jigéen ñi fa suñ bokkuñ ci woon dara moom mu ñëw newal bintu kal ibni fa kuuni mahrama ka lam takuni li tarumi madlama góor ak jigéen a yem ci man loolu ca darsu ba la ko waxoon yemale leen ci darsu bi suñu yaay wàjjuri jigéen yi ak suñ nijaay yi ak taalibe yu mag yi bu taalibe yu góor yi bu jigéen yëpp doon rëj loo ci darsu bi ba looloo waral ku mel ni Sayda Ruqaya ñoom ñii ñëpp ngeen gis leen jigéen juy taalif kenn mos koo gis ci gox bi njëkk madrasa Cheikh Ibrahima radiyallahu dem ba àgg ci taalif naam nag gis nañ ca Nigeria ku mel ni Nana Asma doomi Ousmane Dam Foudiyou moo nekk kàngam bu rëy Mauritanie gis nañ fa ay namazit waaye lu benn nga daan wax waaye dem yaatu ci façon bi ko bàyyi yaatalee ba nga xam ne kàngam yu jigéen yi dañ rëj la góor yi ni mu leen ko digalee woon léegi oustaz doon ko wax léegi tam feeñ ci jotaay bi léegi ndax kii wax léegi jox ma dugg ci conférence bi jigéen la te loolu mii nañ ko woon ci jotaay yi diine njëkk Baay dañ daan ber jigéen ñi toog fee rek ne ñoom bokkuñ ci dara Baay radiyallahu anhu ñëw xam ne loolu l'islam jàngalewu ko ndax man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun fa lanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun yàlla daf ne képp ku def rëjëriloo ci mbaax def lu baax ak koo mën a doo ngay góor wala ngay jigéen man yàlla dinaa la ko fay te dinaa la dundal dund goo xam ne nii ci yàlla dund gu neex la dund gu mooy dund ak ëbët la bàyyi na loolu kon alxuraan wane na ne jigéen ñi war ñoo des gannaaw mu wax feneen ne moom Mawlana Cheikh radiyallahu anhu ne bañ ko ba ko cheikhaani di laaj ama almaqasidu fa xaddu aarifi ma kullu majzubin bi daka al aarifi bal man baqa ba'da alfanaayi wa salak nahja rasuli alxaqi wa nafsa malak hada huwa rajulu untha am dakar wa sirru lil gayri wa baalun wa xatar mu wane ne maanaam mbóot mi maanaam yëf yi dëgg moom góor ñu ngi tatagal alxaal Cheikh Sidi al Arabi al allaama Cheikh Sidi al Arabi ibn allaama Cheikh Alxaaj Mouhamed Zeynab moo dugg si noonu ci jotaay bi marhaban bihi wa biman maa
مرحبا أستاذ علي نجو مرحبا لسيدي علي بن الشيخ أحمد مرحبا ñu doon wax ci ni nga xamee ne Baay radiyallahu anhu noonu la jëlee jigéen ñi fexe bañ mu nekk di rëj-rëjloo ak góor ñi ci xam-xam ci ut yàlla ak bëgg yàlla ak ci tarbiya ak ci taraqi ci maarif yi te loolu dëgg-dëgg njëkk moom mën nañoo wax ne daanaka suñu ko wala néew na ndax ci tariqa bi tey boo demee li ciy firnde mooy boo demee ci kashful xijaab ay góor rek dafay fekk buy lim ñi am fetku ànd ak si ne cheikh ak ñu xam noonu da nga gis nag ay benn ci lu mel ni rawdu shamail da nga ca fekk bu ibnu maham mu tudd yaay ku mel ni yaay muhammadul hanafi kàngam bu rëy boobu ci tariqa bi nga xam ne Baay tudd na ko ci rexle gànnaar yeneen muhammadul hanafi du tasarrufi qad zurtuhu yaquudu ni cheikhu safi yi waajuram wu jigéen cheikh mahamadul xaabul mi tasaara tariqa bi ci xarfu bokk na ci ñim lijaazaal ci fukk yi ko cheikh mayoon radiallahu ridwanullahi alayhima da nga ci fekk yaay Seydou Mouhamadul Hanafi mu nekk ca kenn te jigéen la ba ci sax xattutu Fatima mi nga xam ne mooy waajur yi mooy soxna si Seydou Mouhamadul Hafiz di doomi bëddi wala jigéenam moom it da nga ko fekk Seydou Mouhamadul Hafiz di ko tudd di wax ne jigéen ju àgg ci yàlla la waaye bëriwut dafa néew ay benn ngay wax waaye ñi bàyyi def nii taamim yëf yi nga xam ne jigéen ñu bëree bëri ni bu jigéen ñi di dégloo daal ak góor ñi ci fet am fetxu ci dox ci yàlla ci taraqi ci jëriñu ak ni muy lijaasalee jigéen ñi loolu dëgg-dëgg njëkk moom muy feeñ gisuñu ko woon kon moom fi mu jëlee jigéen ñi fu leen de ko gën man maa ngi liir sax taxaw naa ci benn risaala boo xam ne nii waqf la bu moom xajatullahi yes ridwanullahi alayhi def di wax ne téeréem yi wax xubus la ne ko buñ ko jaay doomam yi nag la wax ne yu góor yi dafa wax ne zukur xaasa daf ne zukur rek du ma dugga lettre bi du ma ci guddal daf ne doomam yu góor yi daal ñoom la xubus la téere yi du jigéen ñi àgg sax ci ne li ma Cheikh Alhaaj Mouhamad Zeynab ak maam Khalifa ak néeg bu ne rek mu jël ka cay taaw Baye Mahmoud ak defe naa suñu maam Ousmane ci néeg ndeyam maam Alhaaj Babacar ci néeg ndeyam maam Cheikh Oumar ci néeg ndeyam noonu la ko limee ne ku ci nekk na nga am caabi pour am droit dugg ci maktaba bi képp koo xam ne dafa ittewoo xam-xam ci njaboot gi ci rakk yi dañ koo ubbil mu dem sotti lim bëgg a sotti yër lim bëgg a yër bu paree delloo ko téere bi waaye daf ne góor ñi la ak seen doom yi nga xam ne ñi nga xam ne dañoo soqeekoo ci doomam yu góor yi noonu la ko def ci préciser doomam yu góor yi ñi soqeekoo ci ñoom ma ne ñun de bokkuñ ñun de xam naa dafa mel ni benn ñi fa la ñun sama maam daal ñun moom boolewuñ ñi li ko waral mooy jigéen buñ da daan dundal
jigéen day dem dundali feneen beneen tooli jàmbur waaye góor mooy des ci kër gi waaye bàyyi moom bi mu ñëwee moom dafa révolutionné yëf yi jigéen ñi di jàng ñoom Sayda Ruqayya ñi nekkoon di rëj-rëjloo ak suñu yaay yi yëpp di rëj-rëjloo ak suñu nijaay yi ci darsu bi loolu dëgg-dëgg nag yusbax ilay cheikh bi hada shakl ba jigéen ñi dem ba àgg foo xam ne nii daawuñ fa àgg Sayda Ruqayya mu ngi nettali ne tafsirul Quran bi nga xam ne Mauritaniens yi dañ doon xëccoo ak sénégalais yi kenn ku nekk ne yow ñii olof yi ne dañoo bëgg bàyyi firi ci wolof naa ne Mauritaniens yi ne déedéet dañoo bëgg bàyyi firi ci arab bàyyi na léegi daf leen waxtaan ba jubóo rek ñu dem mujj di ko loterie mu ne jigéen ñi di ko wantale jigéen ñi mu ne ñoom jigéen ñi dooy bàyyi jigéen ñi dañoo dem ànd ak Mauritaniens yi pour ñu gagné Mauritaniens yi gagné jël yëf remporté yëf yi jël tafsir ba mooy tafsir bàyyi bi mu def ci arab kon nga gis ne jigéen ñi ña nga woon di rëj-rëjloo góor ñi loolu mooy wane ne ay góoram góor lañ waaye ay jigéenam yi tamit góor lañ ni ko cheikhaani waxee wa haniyan li sahbihi min rijalin aw nisaain lahu bihinna ittisaalu fa rijalun rijaluhum wa nisaahum wa siwaahum fi jambihim atfaalu mu ne góor mu ne Baay radiyallahu anhu mu ngi ndokkeel ñi ànd ak moom mu ne mboolem ku jokkoo ak moom ngay góor ak jigéen rek mu ne mu lay ndokkeel ndax da nga am sa aajo da nga faj te doo des gannaaw mu ne góor ñi góor lañ góor yi fayda bi waaye jigéen ñi fayda bi di góor lañ ku dul ñoom nee na ci seen pegg boo toogee ci seen pegg gone nga ku dul ñoom buñ la boo tegee buñ la comparé ñoom gone nga loolu Cheikh ànd ko wax te ànd ak nag jigéen ñi bokk giñ bokk ci yëf yi di rëj-rëjloo góor yëpp dafa àndoon ak sàmmwanteeg sharia bu mat sëkk bàyyi nanguwut ixtilaaf mooy jaxasoo góor ak jigéen li muy bëgg jotaayi sikkar yi bëri góor ñeeg jigéen ñi nekk ci nag musta nangu jaxasoo musta nangu jigéen yëkkati baatam ci sikkar wala sàmmaaw wax na ko muhaddidu asxaabi dawaaman ala zikri wa fi madhabi laa tajharul xawdu bi zikri maa ngi dénk sama taalibe yi fuñ toll di tudd yàlla waaye ci sama ngër jigéen du yëkkati baatam ca kaw ci sikar wala sàmmaaw loolu yëpp di wane sàmmanteem ak sharia loolu yëpp mu doon nekku ci baayam Mawlana Cheikh Ayatullah mi nga xam ne jabalu shariati la woon doon nekku ci Cheikh na Tijaani radiyallahu taala anhu doon nekku ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh na Tijaani radiyallahu anhu ak baay booy wër sunni bu toll ni ñoom ci awliyaaw yi doo ko am booy wër sunni bu toll ni bu mel ni baay wala Cheikh Diagne doo ko am Cheikh Diagne noonu la nekkee woon sunni bu taaraatu woon mën nañoo wax lu bëree bëri ci tamassukam bi shariati wa sunnati moom Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane bokk na ci tamassukam bi sunna li koy wane mooy bu daan jox tariqa bi ay jigéen dañuy toog ca gannaaw te du leen jox loxo Cheikh na Tidiane la bi mu feebaree moom si ne Cheikh ridwanullahi alayhi guddi gi nga xam ne ci lay faatu dafa wax ne oo leen ma ñenn ci samay saxaaba ñu ñëw wéttali ma ndax man bëgguma fanaan man kenn ñoo fukk ñu ñëw pour wéttali ko bi ñu ñëwee mu ne jaratu ko ndax dama soxla jibéer yi soxna yi ñu may jàpp dimbale sama yaram te góor ak jigéen buñ dajee fii fi man dinañ jaxasoo te man nanguma jaxasoo góor ak jigéen loolu la mujj wax ci kàddu yi mujj wax la bokk sàmmanteeg sharia ba sa noyyi yu mujj kooku mooy si ne Cheikh ridwanullahi alayhi kenn du moom ci tawaago wax nañ ne Seydi Tayyib Sufyaan yi mus na koo bett rek foon loxoom pour ni mu bañee woon ku koy màggal foon loxo si ne Cheikh waaye si ne Cheikh dafa fexe ba moom it mu jox ko loxoom bi mu foon ko ndax chérif la ànd ak si ne Cheikh mooy sëriñam moo koy tëbbu ci yàlla waaye loolu yëpp di wane ne dafa naw la woon taalibe yi loolu tamit ñu jàngee ci ñun
doo sëriñ si war na fonk gën a fonk sëriñ taalibe yi ndax taalibe dañ koy fonk ndax nit sëriñ amul lépp taalibe dafa nawloo woon taalibe yi moom moo daana Cheikh Diané Ba sëriñ Taïb si daal kon loxoom mu daal di ko fóon moom it loxoom bi bàyyi nañu laa noonu la nawloo taalibe mi di ko ranteeg ñoom den may soxna bi leen nawle bi muy xale xilaafalu kenn ku may ay taalibe Seydi Aline Cissé kon taalibe yi nañ leen nawlool waaye taalibe rek nga loolu du waxi dara waay waaw yooyu yëpp yu ñu war a xoolaat la si ne Cheikh noonu la fonkee woon taalibe yi noonu la fonkee woon sharia al muhammadiya noonu la ci ngoyee woon woy bu dëgër am na jigéen joo xam ne dafa ñëw rek di foon tànk ne Cheikh yi dëggoom mel ni ku ci sujjóot mais daf ko wax ne ko quuli ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna muhammadan rasulullah tuubalal yàlla noonu la oyofe woon daarul miraayati gis nga bi nga xamee ne Moulay Souleymane may na ko ñu ne alalu buur laam du alalu buur ci maxzan bi la bokkam bokk ci maxzan bi maanaam li ñuy wax kii bien public ci la bokkam bokk ci fekk di ko tuumaal ñi xam nga nit yàlla yàgg naa am ñu koy jéem a diingat bëgg a wane ne dafay lekk alalu buur lu ñëpp bokk te Cheikh dafa fegu du def loolu waxi noonu la woon ndax kër ga ka ko moomoon mooy Tayyib ibnu Muhammad ibnu Wazdaan moomoon kër ga ay njabootam doon na ko ci moom Moulay Souleymane jind ko ci ñoom ndax xam ne alal ji moom lañ gën a soxla ci kër gi ndax valeur kër gi am na valeur te seen bàyyiwu leen alal kon sañu te jël kër googu may ko sëriñam ñu nekk ci di ngal-ngali booba jamono di wax si ne Cheikh day jëfandikoo alali buur nangam waaye moom dafa diisoog maamam sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko dëkkal ci kër gi waaye at weer wu dee na nga génnee valeur wu maanaam location wu kër gi jox ko miskin yi lan fa dëkk di yëpp lan fa dëkk yëpp dafay génne loolu di ko sarax miskin yi kooku mooy suñu sëriñ Mawlana Cheikh Diané noonu la fekk woon Mawlana Cheikh Ibrahima Allah anhu foofu la teg tànkam xuwee la nekk na fii jigéen ju yëngatul woon la am jës bu am xaal bu gisee bàyyi rek di wax ay wax ci di wax ay wax waaye bàyyi daf ko daan fere ne dégg nga di fere ne jigéen ñi nga xam ne majzubaat lañ fii comme ni Cheikh radiyallahu anhu defoon ak soxna si léegi dem bay tey gis nga lettre bii bu ma wàññitoon a mu gudd nga xam ne bàyyam ko tontu ku ñuy wax Mouhamed Ibn Seyid mu koy wax ne ko fii ci Mauritanie da coow lu rëy moo fi tàkk ci diggante jigéen ñi ndax war nañoo tukki saa mahram ndax war nañoo bokk ci ak góor ñi jotaay sikar ak yu ni demee bàyyi tontu ko wax ko ne ko ci lettre bi ne ko mën nañoo bokk jotaay sikar yi sharia moom du soppeeku waaye nañ bokk jotaay sikar yi waaye bu benn góor wéet ak benn jigéen wax naa la sànq ne si ne Cheikh radiyallahu anhu bu daan joxe tariqa bi sax jigéen nañ koy fare gannaaw du leen jox loxo waaye bàyyi tamit loolu foofu la jaar ndax dafa wax ne wa ma adintu li nisaa fil xalwa saata zawrihinna waxtal jalwa siwa almaharimi siwa alxalaili aw almaharimi aw ma malaktu baadu zi min xaadimi kon démb mooy tey foofu rek nga xam ne fa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaarale tarbiyaam Cheikh jaarale tarbiyaam fa la bàyyi laanu jaarale tarbiyaam mu ñëw nag taamim ko du ci jigéen ñi rek waaye ci ajnaas yi xeet yu uute yi làkk yu uute yi yëpp du tere ñëpp danañ àgg ci yàlla ñëpp danañ am fet ko culture yi du barrière ci fayda bi langue yu uute yi couleur yu uute yi du barrière dara mënta tënk njàngaleem ci ñëpp la jëm loolu nag wiraasa muhammadiyya bi mu am la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moom la yàlla jagleeloon mu nekk wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin i ci des yëpp fulaan arsalna Moussa ila qawmihi ila Damuuda axaahum saalihan demet moom nag waaris Muhammad yi la am na wali yoo xam ne seen mëdët ak seen mbir mënta passé seen muxiir seen environnement waaye bàyyi déedéet bàyyi waaris Muhammad yi la xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy boo jëlee misaal rek ci moom ak Moussa bi muy dem Madian àndul ak kenn dafa wax waa këram ne leen am kusu te ma ngay uti yàlla kat yàlla lay uti
waaye dafa wax waa këram des leen gannaaw xam nga kooku boppam rek la daanaka boo ko xoolee dafa mel ni mbir mi ci boppam la bëgg a xaw a yem am kusu la wax waa këram dama ngay wuti yàlla yóbbaale wu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moom bi nga xamee ne mu ngi dem ci xaar bi dafa ànd ak Abu Bakrin waaw taani dañu ma bil xaar yaqulu li saahibi dafa ànd ak Abu Bakrin yóbbaale Moussa lu mu wax inna ma'i rabbi soo borom a ngi ànd ak man ana lu yonent sallallahu alayhi wa sallam wax inna allaha ma'ana xam ngeen ne inna ma'i rabbi ma'i bil ifraad sa bopp rek ma'i yàlla ngi ànd ak man moom daf ne inna kalla yàlla yonent daf ne inna allaha ma'ana kon xaama yi du benn Moussa bi nga xamee ne dafay ubbi te gis jigéen ñi ñu bëgg a root mu am mu yëkkati leen ko borom kàttan la woon mu yëkkati kii bi ubbeeri teen bi rootal leen ndox la leen rootal imra'ataani tazudaani wa wajada min duunihima imra'atayni tazudaani imra'atayni yooyu ñaari jigéen la gis nandal leen du leen nandal ndox waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ana lu mu nandale meew moom wajada imra'atan ma'abad cee gàddaay lu mu ko nandal meew te amul ci nandal benn jigéen rek Moussa benn genre rek benn ni ñu ko waxee jins ni ñu ko waxee ci français mooy genre waaw moom laa wax genre rek la nandal mooy ay jigéen kese yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nandal mu maabat ak borom këram waa kër la Mawlana Cheikh Ibrahim noonu la day nandal ñëpp kon loolu ci xasaa'isu tarbiyaam la xam naa liñ tënkoon bëri na waaye damay bañ a guddeel nit ñi ci jotaay bi surtout kilifa yeeg mag ñi bokk na ci yaram tarbiyaam mooy tarbiya nit ñi ci xam-xam moom la ko lay taayalee xam-xamu sharia bu leer la doon jàngal taalibe yi soog leen a sóob ci yoonu yàlla koo si tegtal la ci madrasatu koo si nga xam ne dañuy jàng fiqh di jàng fànn yi yëpp suba ngoon ñu ngi nafa loolu yëpp dañ de préparé pour ñu attan xaqaayiq yi ana loolu tey Thierno jërëjëf bi nga xamee ne yoon wu yaan ci te wàccoo ko ndax oustaz Diouf wax na fi léegi ne bët bu set 365 jours yi da ngeen nafar téere bàyyi loolu yoon bi de maa ngi dañ daan jàngale ruuxul adab li ma xawaa min xikamin wa adab jàngale lu mel ni xikamul ataaya ak adabu suluk fi tasawuf jàng tasawuf lislaami taayatu suluk ila axirihi buñ paree soog a soobu dem ci yàlla booba day daawoo gis kenn kuy dérapé di wax lu mu warta wax wala muy xëtti sharia waaye bi ñu wàccee yoon wi le problème yi bëri te bàyyi dafa waxoon ne la budda an tuqaddima taalluma fa kun li shariati lilahi muhkima foog nga jiital ilmu shari waaye léegi nit ñi bëggatuñu ilmu shari dañoo bëgg a nekk rek tëb rek dalee ci xaqiqatu dara lu may meññetu sharia meññetu sharia rek la al amal al tasawufu zubdatu amali al abdi zubdatu amali al abdi bil kitaabi wa sunnati moom la Junayd di wax ne ilmuna hada mushayidun bi kitaabi wa sunnati loolu la Junayd imaamu taifati wax bàyyi na bi zahiri shari wa nuuri al mubini wa rabbi salikina bila këddin wala nasabi wala taab zahiri shari loolu ci la tàggat nit ñi jàngal leen di leen yar ba nga xam ne nii buñ tollee ci tarbiyu sax jës bu sax buñ ci tollee daf leen di surveiller bu baax moom ci boppam foofu dama fa bëggoon naa noté naa fa xista yu bëri yu ma bëggoon a wax waaye dama koy tënk ndax jotaay bu yàgg bi gënut waaye dinaa cité rek Mouhamadul Mishri kàngam bu rëy boobu ci maariba nga xam ne qad kaana tawdan fi shariati shamixan wala hu rusuxun fi xaqiqati amaqu loolu la Cheikh Mawlana Cheikhul Xayr wax nee na jëbalu shariati la woon montagne bu rëy la ci sharia kon gis nga gars yi dañ daan boole nekk montagne yu rëy ci sharia soog a am rusuux ak tamkiin ci xaqiqa ñaari ñooy ànd buñ tàqalikoo rek musiba Mouhamadou Mishri moomu bi ko bàyyi di tarbiye mu toll ci marxalatul jazbi bind na ko lettre boo xam ne bëgg naa ñëpp di ko gën a nafat maa ngi koy fàttali sama bopp ak mbokk yi wax na ko ci ne ko fa inna xawdal majazibi wa ilmahum bi cheyin la yaarifuhu gayruhum
laa faydata fii laa faydata fii xuus gi yenn majzuub yi di xuus ci loo xam ne nii di wax xëy rek indi xam-xam yoo xam ne ci pays bi ak dégg-dégg yoo xam ne nii yow kenn rek yaa koy xam keneen du ko xam kenn du ci déggoog yow loolu du dëgg man loolu wérul mënta wér ndax li tax mënta wér mooy Baay dafa wane ci njàngaleem yéen a ngi jàng rasaayil yi di ko nafar ne mbir mi sha'nu fil muwaafaqati laa fil muxaalafati nit yàlla yi kenn ku ci nekk li ngay wax dafa war a dëppoo ak sa waxi morom bu fekkee ne dëgg ci ngeen nekk ñooñ dëgg seen wax dafa war a ànd waaye yow nga ñëw wuute ñañ dëgg yëpp bëgg a am dëgg mënta nekk Baay wax na lettre bu mu bind ñoom Mouhamadul Mishri di ci nettali digganteem ak Abdoulaye Wadul Haaj indi na ci bayt bu am solo in yatba'il qudama aada xadidahum ba'da al-bushuwi wa dalla in lam yatba'i yatba'il qudama aada xadidahum ba'da al-bushuwi wa dalla in lam yatba'i mu ne boo toppee gaa yi di la jiitu ci yoon wi mu ne mënoo lu may rek jaar fañ jaaroon wax lañ doon wax lu niroog lañ doon wax doo wax mukk lu uteeg lañ doon wax ku ko def rek wàcc nga yoon waaye tamit boo leen topp sànku loolu bàyyi ko wax ñëw rek xëy di wax lu bees tàq yuñ dajji ci paquet yow yoo xam ne in farakta biha ma anzalallahu biha min sultan la tuwafiqu kitaban wala sunnatan wala qawla cheikh ibrahim radiyallahu anhu wala ashabahu alqudama loolu moo fees dell ci réew mi fi mu nekk nii te loolu mënta wér kon nañ xoolaat loolu wax Mouhamadou Misri mu ne ko la faidata fii wax loo xam ne yow keese yaa koy xam kenn du ko xam kenn du ci ànd ak yow nee na amul njëriñ Baay wax ak Mouhamadou Misri ne ko laa tasma kalaama ahadin wa kullu ma warada alayka fa aridu alayya fa in kaana xaqan adbattuka alayhi wa in kaana dalalan zajartuka anhu lépp lu la dikkal xaatiru bu ko gëm wala nga koy dund waxuma di ko waxee feeg ñëwoo ko indi ko gaaral ma ko man sa sëriñ Mawlana Cheikh Baye ma xoolal la ko bu dee dëgg la ma saxal la ci bu dul dëgg mën a la bàyyi ko xatta tatamakkana wa tumayyiza bayna alxaqi wal baatil ba ngay amee temkiin mooy ndëgër laay xàmmee dëgg lu du dëgg nit foog mun déglu sëriñam gis nga borom kilifa du penc du gàggante ko ci penc ci mbedd cornaamaat mi ñu ànd ak ko ànd ak moom boo bañee wàcc yoon loolu la dikkal ñëwal waxtaan ceeg moom bul umpante moom yàkkamti mooy ñu yàqal ñu bëri mos tuuti rek ñu sóob la nga am xadamul awwal rek beru maqaama boo dégg woote te bàyyi nee na man chamaraaya xatala hadiyati yadunnu anna kulla maqaamin tuhaddida bihi amaamahu annahu wasala ilayhi ku foon raaya hadiya da ngay maqaama boo dégg rek woote moo tax jaxasoo di waxtaanee maarif ci biir mboolo ñu bokkul maqaama ñu sóobu bees majazi bi ak ñi nga xam ne daf nañ suluk ba ak jës bi ñëpp ñu bëgg leen a boole ci benn jotaay di boole leen waxtaan loolu du dëgg day jaxas rek lay indi te boo demee ci njëlbéeni faydu da nga ko gis lettre boo xam ne bàyyi la dafa taayiloon ku mel ni maam Ibra Fall maam Ousmane Ndiaye ak ku mel ni maam Serigne Mbaye ridwanullahi alayhim jamian wa ali cheikh ne leen da leen surveiller majazi bi ñu xëy bind bàyyi lettre ne ko ñun kër gis nañ ne fi ne ni yëfi jaxasoo na ndax majzuub bi léegi ñoom ñëpp dañoo bëgg a bokk maqaama ndax dañuy waxtaan di yootalante xam nga mbir yooyu yàgg na fi te ba léegi mu ngi am te dañ gis ngay tarbiya ne man dal dama bu yàggul mooy tarbiya benn fonctionnaire ca Dakar fii laa ko indi woon xam naa yëfi métteeg moom mu namm waa Dakaru climat Dakar xam nga ko war dafa tàng naa mu njëkk soxna saak yooyu xam naa xëy rek ñëw naan mooy yu kenn xamul ma natt ko mu daanu ma ne ko xanaa da nga am ñoo waxtaan ak ci jumaa ji mu ne ma waaw gaa yi ma doon saak ma ne ko man du ma noonu xam nga kon loolu yëpp ñoom maam Ousmane Ndiaye ne ko yëf yi daal jaxasoo na fi ne bàyyi na leen léegi ni ngeen def mooy képp kuy oote xaal yoo ne leen ko ci man waaye nag di wax ne waaye man li ma jaaxal mooy ñu bëri ci taalibe yi bàyyi wax de ne ko fi mu ne nii dañuy tànn sax préféré dem ci muqaddam bu yomb di ma daw man ndax nee nañ sama tarbiya dafa métti nee nañ sama tarbiya dafa métti dañ may daw man bàyyi man dafa ma ko daw bàyyi di duwul yàlla daw bàyyi xamu sotti comme xam nga li nga bëggam def kon nga xam ne woote bi ak njaxas mi yàgg na fi waxtaanee maarif ci internet ak ci ay réseaux sociaux loolu tamit du dëgg te du njàngale Baay du njàngaleem Baay moo ko wax
wa yu'jibuni samtu tawilu fa innahu dalilun ala irfani wal xaalu tuxbiru wala wal xaalu muxbiru loolu bàyyi ko wax wala xayra fi taabiri fi kulli maxfalin qad intaqala al asraaru min xaydu yujharu xaal kenn mënu koo wax ku ko dundul ba mu xam wax nit ñi luñ xamul lan la jëriñ lan la jëriñ salaa sallam ne axtabi nnaasi ala xasabi qulim xaddidu nnaasa bima yafhamuun aturiduuna an yukadaba allaha wa rasulahu kon loolu yëpp du jàngale Mawlana Cheikh Ibrahim buñ guddali tono guddal yu bëri mën nañ ko ci indi boo demee tamit ci wàllu ba tey nim taqoo sharia di ci tàggat taalibe yi di leen ci yar da nga gis fii nii ay mandarga yu bëree bëri yoo xam ne nii buñ doon tono guddal mën nañ ci cité yu bëree bëri waaye suluk ba'dal jazb tamit ku fa toll bàyyi daf la daan surveiller bu baax te suluk ba'dal jazb dafa am solo ndax ñu bëri léegi madrasa Cheikhul Xayr taxul may wax dañuy am jazb rek foog ne pare nañ dem tàqaliko seen murabbi te njëriñ li dëgg foofu la nekk ci suluk ba'dal jazb la nekk moom la bàyyi di wax idna laysa minni wala min at-tariqi fi shay majzub lam yasluk wa salif lam yunzab in baqiya ala xaalihima aw waqafa an sayrihima nee na ñooñu bokkuñ ci moom majzub koo xam ne nii doo salik boo xam ne amul jazbu wala majzub boo xam ne dafa bëgg a dee ci nekk jazbu te jazbu mu maral la jaaruwaay la rek waaye du kenn waru ko def maqaam jaaruwaay rek la waaye léegi ñu bëri dañoo bëgg ne ay majaazib rek fees dell ci xadra di bëri ci loolu tamit njuumte la du jàngale bàyyi dégg nga ko li ñu bëgg mooy baadal jazbi nga def suluk ci ku mel ni Cerno Amaat ba am tamyiz bi bàyyi doon wax léegi Mouhamadou Misri xataa tamakkana wa tumayyiza bayna al-haqqi wal baatil lu am solo la laqad xaaba majzubun saxaawatan marada wa lam yuxsini taati maala an il-huda wa man balaga al-matluba fa laysa shakiran wa illa fa jazmu ruuxi nahju li-rada yaa ayyuhal majzubu in lam tasluki fa anta mahjubun ba wayka fasluki wa yaa ayyuhas saliku in lam tujzabi fa anta nu ko waxee mahjubun basair wansibi ku am jës bu da ngay fexey tamit ba am sulu ba'da jës Mouhamadul Mishri tawdu shariati wa saaxibu rusuuxi wa tamkini bil xaqiqati man daf maa neex ndax damaa gisul ku mel ni moom ci buntu ma jàngale maarifa ndax dilaalaat yi nga xam ne yëpp te dullu ala nubuwati wal wilaayati wal xilaafati daf koo jàngale ba mu leer ku yéeme la ku jara topp la topp ki nga xam ne mooy waarisam di Cheikhuna Cheikhul Xayri mi nga xam ne ci ñi ko doon la bëgg du wér maarifaam ak tarbiyaam ñoom ñaar su Mishri doon nekk ci bàyyi moom Mouhamadul Mishri dafa wax ne nit ñi ñetti xaaj lañ daf ci am koo xam ne nii amaada boo xam ne laa yara zaat allati laysa dunaha xijaab nga xam ne silmaxa la boo xam ne moom jëmm yàlla ji li muy fës ne dàng lawul laaxiru zaahiru baatinu yëpp mënta tax moom mu gis jëmm jooju daf ko iru ànd ne jëmm ji amut kiraay newu fi kiraay daanaka def la rek la wax mu la mu ne ñooñu ñooy silmaxa yi la yàlla musal ci silmaxa mooy mahjuub yi mu ne xaaji ñaareel bi mooy ki nga xam ne nii dafa am li ñuy wax doful basirati yara zaata wala yara laha isman wa sifatan moom dana gis jëmm ji waaye du gis ànd ak moom melokaan yi ak tur yi mu ne kooku daayiful basirati la mu ne qawiyul basirati lañ soxla qawiyul basirati mooy kan man yara zaata wa yara laha isman wa sifatan si ne moom jàngaleem tabarakallahu yal nañu yàlla fayal kooku xam nga si lu rëy la moo tarbiya Mawlana Cheikhul Xayri mu yenu maarif yooyu moom it dégg nga ko macha allah gisuma gannaaw Mishri ku jàngale ku yaree nit ñi ci maarifatu billahi bu set mu Cheikhul Xayri
waaw ci ku ko roy te raxoo dara ci yoonam xaw ma nag koo xam ne danga koy oote woo te toppoo ay njàngaleem te ki koy wax nii man mi koy wax ay at laa def ci ronam daan dégg ci moom muy wax may dégg Cheikh Xayri Cheikh Mawlana Cheikh Abdoulaye sama sëriñ ko yàlla na ko yàlla fayal moo ma boole woon ak moom ak njabootam kon xam naa ci moom dara loolu lay tëjee sax xam naa léegi bëgguma wax ci gën a gudd te gudd na ba noppi waaye daal loolu tuuti la ci lu bari lu ma bëggoon a indi ci jotaay bi di wax nit ñi taalib nit ñi ne leen ñu wattandiku Mawlana Cheikh Ibrahim mooy tuddi ko mbubboo ba noppi di wàcc yoon ndax Baay radiyallahu anhu tëkku na ci tëkku yu rëy ne képp koo xam ne danga koy mbubboo di xëtt sharia jotewut ak yow dara wax na ci barab yoo xam ne sax ne dinañ jël ndigal ci yàlla subhaanahu wa taala képp koo xam ne da ngay rax ci mbiri lu ci bokk mu ñaan yàlla yàlla jox ko ndigal mu ñaan la yàlla yàlla toroxal la fii ak fële yàlla incha allah wax na ba tàyyi ne képp koo xam ne dangaa bëgg a wàcc yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jotee ak yow dara wax na ko xasida boobu nga xam ne cheikh radiallahu wala cheikh yàlla na ko fi yàlla yàggal yokk ko ridwaan jàngaloo na ma ko ba tàyyi ci Boubacar uritu bi xayril xalqi xayral maraayi nafa chekk wala suwa wa kulle miraayi ba bu seet mu ooma ne ma jàngal ma xasida bi cheikh bëgg xasida boobu la bu ma yegsee ci bayti baay bi muy wax ne ay naasu xallul hëzla waqfu muhammadan wa illa tarawi daara jëdd baraayi nga gis ko mu jooy ne yàlla musal ci mu doy denc ñoom yàlla musal ci denc ñu gis ko mu triste ndax tëkku bi dafa diis ñoom xam nañ waxi baay baay radiyallahu anhu dañ koy wekk te demut fenn fàdduwut xalifa yàlla la du fàddu mu ngi du fàdduwut nit ñi jëpp fàdduwut mbindeef yëpp mu ngi fu ne teew ak ñëpp la maam ma jëm faal yaay Seyda Nafisa ak suñu ni yaay Seyda Arabi xam nga moom sama maam jooju borom affaire la woon dafa xëy rek ne maam Kabir Faye Kabir sa waa ji de dafa mel ni yim defoon ci kër gi fii war ngeen koo yeesalaat musluwaaye kër gi daal léegi day fii xew daaw fi xew du fi bàyyi nekkee Fatou Kabir ne ko comme lan mu ne ko léeg-léeg guddi altine ak àjjuma ak yenn guddi yi dañ fiy dégg biru yoo xam ne dafa mel ni daal dafa am ñeneen ñu fi bëgg a ñëw jommal ñi Fatou Kabir ne ko kooku dara am du aajo wut yeesal demul fenn boo déggee guddi àjjuma ak altine la ci lay ñëw ci kër gi di leen seet moo tax biru bi di bëri ma ne ko moom guddi ak àjjuma ak altine ak samedi ak dimanche ci yem ku dem ca kër gi te fekk ko yow yaa gumba rek waaye bàyyi kay ku ko gisul yaa seen max rek waaye fàdduwut xalifa yàlla du fàddu kon nañ ko bàyyi xel te loolu mënoon nañ ci joxe misaal yu bëri bëgguma guddal maa ngi yemele foofu wax ji di wax ne nañ roy rek ñun ñii ñu ma bokk ak Cheikh Mawlana Cheikhul Xayri nañ sax ci roy Cheikhul Xayri ci bëgg baay ci roy ko dëgg-dëgg man xam na dëggoom ci baay am na lu ma ci xam te it ku rafet liggéey la ci faydu bi ku yaatu liggéey la léppam ci istiqaama la ko tabax boo nekkee ak moom kilifa gum gan ku fonk gan la fu mu toll mu ngi dalali gan rawatina surafaaw yeeg gan gu bàyyeekoo Medina moom du ci doyal te boo lu ñu ko fekkee ci teraanga rek mu sotti leen te man maa ko dund waaye nag gan lu mu la fonk ngay autorité ngay sëriñ buñ noddee xàmmeetul kenn bu waxtu woo dafa jotee xàmmeetul kenn kon de istiqaama boobu laa gis Boubacar ma koy seede fii ak maarifa bu set ni ma ko waxee sànq ak mahabba ak sonn ci xidma faydu bi ak ñooñ faydu bi lii dund naa ko ak moom ñu ñaan yàlla mu yàggal ko fi ndax ak yàggam fii ci àddina dëgg-dëgg faydu bi soxla na ko tariqa bi soxla na ko mbindeef yëpp soxla nañ yàlla ko yàlla def tam ànd ak wér bëri na lu ñu mën a wax ci moom waaye waxtu yi moo xat ñu ngi wax ne ñu ngi fàttaliku Cheikh Mouhamadul Bachir xam nga dérapage yi fi wax yëpp ne mu ngi am dara waralu ko lu may ñàkk a nafat bindi bàyyi ak ñàkk a xam taarixu faydu bi
te moom bokk na ci ñi nga xam ne dañ doon jàngal nit ñi démb faydu bi jotaay bi mujj def fii maa ngi fàttaliku Corno def ne ko li tax man nga neex ma mooy yow da ngay waxtaanee démb fayda bi foo toll te loolu dañ ko soxla ñun ñii tey pour ñu mën a teg suñ tànk bi ñooñ démb tegul seen tànk ndax lan yasluha axiru hadihi l ummati illa bima saluha bihi awwaluha la ko defaloon démb koy defar tey tonamaat wax na loolu keroog fii sëñ Bachir sëñ Bachir ngi toog yàlla na yàlla nangu liggéeyam ku macha allah njàngaleem am solo la te yaatu waaye al barakatu incha allahu fi axi barke bi mu ñu ngi teewlu li des ci tax liggéeyam ak taxawaayam ak mbootam ak barkeem yëpp ak barke maam yeeg barke Mawlana Cheikh Ibrahima yàlla na ko yàlla gën a feeñal ci suñu jaay ji nii nga xam ne moom it marja la ci faydu bi te lu mu la wax rek lu wér kàkk la mooy nijaay si laaral bi dafa ko wax ne ku war a bind nga ndax macha allah lim takk bu koy nekk li nga xam ne lii lu leer la te lu mu la wax rek lu wér la du yokk du wàññi yàlla ko yàlla yàggal may ko wér ah ñu ngi ñaanal Seydi Bachir di wax ne tamit Cheikh Mouhamadul Qourachi ah moom it daan na ñëw di bokk ñun jotaay bi waaye ngant dab ko ñu ngi ñaan yàlla mu yëkkati ngant loolu ku Corno Amath bëgg ni mu bëggee njabooti Mawlana Cheikh Ibrahima yëpp te man ma xam ci lu bëri ku xër ci njabooti Mawlana Cheikh Ibrahima rawatina Cheikh Mouhamadul Qourachi te loolu mu ngi ko nampee ci Mawlana Cheikhul Khayr ndax man li ñu bëri xamut mooy daaw sama ziyaara bi ci Dakar damaa woo Mawlana Cheikhul Khayr di ko tàggu di sàkku ci moom ndigal ne ko damaa bëgg a def ziyaara bëgg nga may ma ci ndigal ñaanal ma ci yàlla ma ne ma jox naa la ci ndigal ma ne ko nag may ma ma tuddee ko yow ngir jokk kóllëre gi yaa ma yar sonn ci man def ci man lu bëri mu ne ma def tuddee ko njabooti bàyyi ma ne ko kaw ci tànnal mu ne ma kooku mos a tuddee ci ñoom ma ne ko ah tuddee naa ko sama sëriñ Cheikh Haydulaay da ci góor ñi mu ne ma tuddee ko Cheikh Mouhamadul Qourachi te ñu fi dox bëri nañ de ci diggante bi ñu dox ci diggante bi bëri nañ de ñu ko mag ci njabooti bàyyi waaye daf na ma tuddee ko Cheikh Mouhamadul Qourachi ci rajo laay wax Habib Sall sama seede la kon loolu ah am na lu muy wane ah oustaz maa ngi daaneel foofu Seyda Maam Roq ñu ngi koy ñaanal yàlla moom it jotaay bi jotaayama yàgg naa ñëw di ko taaral ngant dab ko yàlla dëgëral yaramam may ko wér yàggal ko fi yàggal fi njaboot ma Cheikh Ibrahima suñu kër yàlla may leen wér waaye Seyda Nafisa bu teewee rek ah mën nañoo wax ne wuutu na Cheikh Mouhamadou Qourachi Seyda Maam Roq moom ak Seyda Arabi buñ teewee rek te njabooti Cheikh Mouhamadou Qourachi ñu ngi ci jotaay bi njabooti suñu maam suñu yaay Seyda Maam Roq ñu ci jotaay bi kon alhamdulillah ñu ngi sant yàlla bu baax ñu ziyaara beneen yoon Seyda Nafisa di jéggalu ci guddal gi ñu guddal ci moom di jéggalu ci ñëpp di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñi liggéey bii nga xam ne ak dundal gi ñu dundal guddi yi nga xam ne ci lañu yàlla joxe woon kooku nga xam ne lu ñu am ci moom lañ ko amee ci barkeem di ñaan yàlla mu gën ñee takkeeg moom def ñi dëgg-dëgg taalibe may ñu jokk boo xam ne dagg du ci topp saxal ay tëggam ci ñun boole ñi ci taalibe yi nga xam ne bàyyi na leen tiitaroo bàyyi na leen gërëm yal na yàlla sotti ay nafaxaatam ci ñun yal na yàlla màggal suñu cër ci moom yal na yàlla xéwénal mbooleem gën a xéwénal xol yi xéwénal mbir yi in uridu lil islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh